acca Mbengue Mboro am na lu mu sànni Mbengue Mboro am na lu mu sànni waaye kee di Bib Diop mu ngi samp benn bëtu oomam Mbengue Mboro Bib Diop Mbengue Mboro Bib Diop Mbengue Mboro Bib Diop acca mu ngi noonu moom Mbengue Mboro ba léegi acca mu ngi noonu moom Mbengue Mboro ba léegi Bib Diop a ngi sotte ko benn biteel ndeysaan acca Bib Diop a ngi noonu arbitre baa ngi koy xool Sitor am na lu muy génne ci biir géew bi Sitor a ngi noonu am na lu muy génne moom Mbengue Mboro nee na ko defaraatal kiwisaar bi Mbengue Mboro defaraat na kiwisaar bi Bib Diop génn na Bib Diop Mbengue Mboro Mbengue Mboro sukk na benn bëtu oom Mbengue Mboro Bib Diop Mbengue Mboro Bib Diop Mbengue Mboro ak Bib Diop mbokk internet yi Mbaro Bouki Lamine a ngi noonu mooy tuusal ki nga xam ne moo di Njaga Doole ay tuus doomu Géejawaay jey tuus newoon na ko Baye Ndiaye may tambour ma sooram ñëw ndax ñoo ko mën a def Mbengue Mboro wane na boppam cey bi combat gente Bib Diop Mbengue Mboro am na lu ko Bib Diop sànni moom Mbengue Mboro am na lu ko Bib Diop sànni moom Mbengue Mboro Mbengue Mboro ngi kabar Sitor a ngi wax ak ñaari xale yi Sitor a ngi wax ak ñaari xale yi Mbengue Mboro ak Bib Diop Mbengue Mboro la ñu moo ñu wan ginnaaw Bib Diop lañ jàkkaar lool mbokk yi Assane Ceddo bi borom lambay borom bu deret turo jaaxle jeex aajo faju nee naa la yaa fi def lu fi kenn desut l'homme de arène nationale Assane Ceddo bi borom lambaay arbitre suuf la na génn seen diggante wura wa dem na këng waxi mag dem dañ taali bàgg war na mbaam lu jaay doon jaay tay mu lamb Bib Diop tappaas na Mbengue Mboro tappaas na diggante Bib Diop Mbengue Mboro roofoo ba gaaw na Mbengue Mboro Bib Diop Mbengue Mboro laa ilaaha illallaah yëkkati door Mbengue Mboro Bib Diop Mbengue Mboro Bib Diop jeex na Mbengue Mboro daan na Bib Diop jël bu gaaw a gaaw Mbengue Mboro daan na Bib Diop jël bu gaaw Mbengue Mboro daan na Bib Diop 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 Mbengue Mboro ngi noonu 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 Bib Diop Caatu Yoff a ngi yëngal Caatu Yoff a ngi yëngal Caatu Yoff a ngi noonu ci géew bi di yëngal Caatu Yoff a ngi yëngal waaye cey am na xarit bu ñu naan Mbengue Mboro Siteu moo am xarit bu ñu naan Mbengue Mboro waaye Mbengue Mboro noonu la ñëwee tey waaye jëlal Tyson 2 jëlal Ndoy la bu Mali Maram Ndoy borom Potari nee na maay Pokari lamba waxul dëgg rek Mbengue Mboro ngi noonu